sama ginnaw mo di dem bayyi fi ay goor jigen neena kep ko ko def rebbum yalla yalla la yalla rebb ba mu ñett yoon kep ko xamne ki jëf nga jëf goor jigen sallallahu alayhi wa sallam neena yalla la yalla rebb ba mu ñett yoon motax borom xam xam yep bokku nañ d'accord ci na goor jigen bokku na ci grande péché yi nga xamne yalla du ko jéggelé yalla nga wax ci alquran ne atatuna dhukran min alalamin ndax da ngeen fi bayyi goor ñi da ngeen fi bayyi jigen ñi di dem ci goor ñi bayyi fi li leen yalla daganal ci seeni soxna yeen dal yeena jéggi dayo yonnati bi sallallahu alayhi wasallam neena ñeent ngi ni ñoo xamne buñu xeyé ñi ngi ci marum yalla lañuy xey suñu gonto itam ci sanju yalla lañuy xey ñu laaj ko nak kan mu ne jigen ñi nga xamne dañuy niir goor ñi nga xamne dañuy niiru niirulu ay jigen ak jigen ñi nga xamne dañuy niiru niirulu ay goor ak ko xamne da fay teudde bayima ak ko xamne da fay teudde goor ne mom moy lootu yu rek wax itam ne wa mu ne bo demé ci kasso bi wa da ngay fekk goor ñu di seyenté ñu ne bu fekkante ne goor dafa teudde mo dem arshu yalla ga da fay yëngutu ndax ragal mero mana dafa am ben bis ne papam di waré timis jot ñu ne ko papa timis jot na mu ne yena sop limag wax mo gëna for timis ndax iblis dafa ñew yaqal kuy jaamu yalla ki jaamu yalla bayiko fi kay nelaw mu di ko upp ñu ne ko waaw ki nelaw nga koy upp nak mu ne ki li bu dé da fay dem safara ki nak foré la bu yewo dana defar julli gi kon bu len ko fonto ko da nek farata ñu julli neena bu ko defé neena bu fekente ne goor dafa teud morom gooram arsh rahman ga dafa yëngutu ndax ragal sanju yalla ak meram bu ko defé asaman yi da fay bëgg faq di bëgg daanu ci kaw suuf malaaka yu ñoy tey ci ciat ya bu ko defé jang qul huwallahu ahad basar wajih ndax meru yalla ma mëna dal jël nañ ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne juroom ñaara ngi ni ñoo xamne yalla daf leen di rebb te bu yowmal qiyama itam du leen xol daf naan leen safara ngi nonu dugg leen and ak ñi dugg te modi ko xamne da ngay teudde sa morom bu goor ki def ak ki ñukoy def te moy li wat goor jigen ak ko xamne da fay jël bayima yi di len sey ak ko xamne da fay bolé dom ak ndey je denc len soxna ak ko xamne ki da fay foye sakaram ba banex di ca bayiko dañuy tuddé masturbation ludul nga xamne dañu tu di tuubé nak yalla man na leena jéggal jël nañ ci ibnu abbas radiyallahu anhu mune goor jigen bu fekente ne deena te tuubul suñu ko soulé ci bir bambelam dañ koy soppi muy mbam xux yalla nñ ci yalla bolé musal ba noppi wolbeutiko jëme ko sow imam al-hafid neena amna ben amna man ni ci sahaba yi ñoo xamne lakkon nañ ñoo xamne dañ doon def yefi goor jigen muy sayyiduna abubakar as-siddiq radiyallahu an ak sayyiduna ali ibn abi talib radiyallahu an abdullah ibn zubayr ak hisham abd al-malik ila nañ ci abi hurayra radiyallahu an mo ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam neena ñett ngi ni ñoo xamne sen batu la ilaha illallah yalla du ko nangu kep ko xamne da ngay teudde sa moro yow mi war ci kawam ak jigen jo xamne da fay teudde moromu jigenam ka nek ci kaw ak ci suuf ak kilifa go xamne dafa jeng ñett ngi ni ño xamne sen batu la ilaha illallah yonent bi neena yalla du ko nangu kon ayat yi nga xamne moy tektale ne goor jigen dafa haram dañ ko sip lu bon la neena bari na la ngi wax ne walutan il qala li qawmik yen lut mi ngi don wax ak aw nitam ne len ñaawteef bi gëna bon ci aduna nga xamne yene ko fi ñëk sos ci jamono yoyu la am moy ngor jigen yene ko fi ñëk indi bi ci tagu itam lut yalla ne mayon nako xam xamu hikma ak xam xam musulon nako itam ci dekk ba nga xamne ñako dekke dañ fa daan ñe baña dencen bañ leen dem di teddent ci yalla neena ñoña ay nit ñu won ay kacior lañu won ñu gennu tok lañu waxat ci alquran ne
da ngeen fi bayyi da ngeen di dem di teudde goor ñi di fi bayyi lima leen bindal man seen borom ci ay soxna yeen yeena fekk lu leen sharia daganal ngeen bayyi ko fi dem ci la nga xamne sharia daf leen ko haramal ta moy bal antum qawmun adun serigne bi neena goor jigen bok na ci niko yoonte bi jangale sallallahu alayhi wasallam bok na ci limuy wañi da fay indi avertissement la jamono bu xewé ci rew wala ci am pinch wala ci aduna da la worné avertissement la ci né yalla nga fassiyene indi ay titangé mo xam ci ndox la mo xam ci lak la mo xam inondation la mo xam bekor la ak lu mëna doon labay serigne bi neena li xew ci rew mi yépp mbënd yéek yépp yépp li rek moko waral neena mi ngi koy giñ ci yalla neena itam da fay tass yaakar neena itam da fay wone jikko ju soufé ak mbon ak ñak jom ngor jigen lan lay waral neena itam dana waral ay fièvre dafna da fay dana indi tam ay fièvre yu bon yo xamne bi docteur bi ci man dara ana sida moy indi sida da fay joxe sida neena itam da fay tax yermane yalla jog fi merum yalla wacc ci sunu kaw da fay tax itam fuñu tollu yalla biñu rebb biñu solo yermandem ak itam duma yo xamne du wacc mukki koy def ak kagn koy def ba ca tagu itam ñakoy def te itam kep ko xamne yaangi nek goor jigen yow mi koy def ak kala koy def sen batu la ilaha illallah yalla du ko nangu te itam tektal la ci ñak kersa ak jëf lo xamne bi yalla daf ko téré te itam ka nga xamne daf koy def allahit neen dañ ko wara duma niñu duma ko wedd yalla serigne bi neena kon yen mbokk yi dajé bu melni du ko bayyi rek mu jall luddul mu waxtan ak mbokk yi ci xéetu fièvre yi nga xamné ay fièvre sociale té itam buñu jogul ci fajj ko ci anam bi gëna mat ak anam bi gëna rafet bañ ko faja doolé and ak sagesse ak itam warate bu rafet néna lamuy bayyi la cey muju man na nek lo xamné bi kenn du ko sante néna moy affaire ngor jigen bi mo waxon légui serigne bi néna kon mi ngi baddo posé bi pour fatali len djuroomi ndenkaane yi nga xamne bayam cheikhul khalifa radiyallahu an danako yobale muqaddami ak lubey ci ziyara ak dajje yi nga xamne danako fekke mune maana bisu al khamis la suleyman ndaw bu ciakalar mo ziyar si neena papa ngoko ne ko demal nga waxtaan ak ñoom waye aha sama djuroom ni kat lu waxtan wi gatt bu manki